asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk réew mi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi fii ci Djamooy Gaye commune Guet Ardo département Louga arrondissement Koki ñu ngi leen di nuyu lu bëri di leen ziar di wax ne tey dañu amoon ziar ndaje famille buñ doon def sunu député bi ñëw seet si ñu comme moom yàlla dafa def muy liggéeyal askan bi comme serviteur la dëkk bi dafa soxla ku ko servir léegi nag ci kaw loolu bi mu ñëwee ñu ne sunu école bi état moo ko fi tabax depuis ñetti at nag amuñu ay enseignants léegi nag loolu jooytu nañ ko fi ñu jàpp ne fa lañ ko waroon a jooytoo dem nañ fi ñu waroon dem mooy ci commune bi dem nañ IEF bi ñu demee IEF nee nañ ñu danañ ñu wutal enseignant ba mais ba léegi demul tey ñu ngi ci 7 février defe naa année bi lee mu dem te amuñu enseignant man personnellement déggante naa ak directeur de cabinet bi mu ne ma loolu mënul nekk Sénégal ma ne ko nekk na ndax man maa ngi Djamooy te loolu fi la nekk léegi nag woote na IEF ñoom ñu ne ñu ngi ci inspecteur bi ne woon na dina ñëw ba léegi ñëw fi moo tax tey bi suñu député bi ñëwee Pape Djibril Fall ñu ne ko léegi nag bu demee assemblée nañu fa jooytul loolu ndax classe yi 2 classes la mu ngi ni dafa tëju te buñ sañoon xale yi jàngi ndax affaire bi metti na ñii ñu ngi yóbbu seen doom Dakar ñii Louga ñii dañuy xëy dox 4 kilomètres pour jàngi te loolu wax dëgg yàlla defe naa ak ci xaw ma benn ci ñoom seekal la ñu xam jaadoo ko centre de santé kii bi en même temps ñu xam ne doomu Djamooy yi ay nit ñu jàmbaare lañ ñu nga xam ne ku leen jàppale ñu dem parce que dañ fi amoon benn case de santé dañ ko tabax ba mu nekk norme mu def poste de santé te doomi Djamooy yi rek ñoo ko def ñu jël benn infirmier bu diplômé nag bu jàmbaare moom it di ko fay biñ koy fay fay nañ ko 200 sunu municipalité bi jël nañ ko moom di ko fay mais ba léegi dañoo bëgg case de santé bi ñu érigé ko poste de santé loolu tam ñu ngi koy jooytuwaale ñu ngi ciy dox fi ñu war a dox dem na ci médecin chef bi dem ci régional bi mais ba léegi dëkk yëpp fi la ñuy fajoo si même ay résultat am mooy jàllale poste de santé bi mu bool résultat case bi ñu nekk nii moom mooy jàllale poste de santé parce que moo ko ëpp ay fréquentation parce que tam yàlla def na ki fi nekk jàmbaar la liggéey bi sell na waaye kenn moo fi nekk te mairie bi moo koy fay mais doomu dëkk bi ñoo tabax case bi ñoo doon fay infirmier bi waaw en même temps jënd nañ ambulance bu nga xam ne 8 millions et quelque doomu dëkk bi ñoo ko def waaw doomu dëkk bi ñoo ko def te ba léegi irrité woon ñu ko mu nekk poste de santé waaw surtout nag sunu dëkk bi tam dëkk fi difficulté yu bari la xëy na député bi ba kii bu ko waxee ñu jàpp ne day politique mais fii moom politique taxul waaw kon jeex na waaw léegi nag moom dëkk bi ñëw fi jafe na lool en même temps courant bi depuis 2021 la ñu sampaloon suñu poto yi ba mu egsi fii ñu ne courant baa ngi ñëw courant ba fa la lépp doxe attention 2021 ba léegi dara tàkkul bis bu ne ñu décembre nangam mais ba léegi forage léegi nag ñuy wax ministère bi may xaw ma sele may sel comme mu ngi taal na ñëw taal lampi Djamooy waaw moom comme voilà sans Michel waaw comme il faut mu ñëw taal fii waaw il faut mu ñëw taal fii waaw